dal leen ak jàmm ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek stade bu Lat Dior nag foofu ca diwaan bu Thiès kii di turu Sonko nag moom la fa supporter yi nag doon wax ni ki démb rek yemoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru ut bi mu mel ni rek boobu challenge nag booy yi daal dinañ koy jël bu baax rek di ko yóbbu ci terrain bi ndéem dañ leen a tere lii di manifestation ak marche pacifique bi nga xamante ne rek bëggoon nañ koo amal ndax kii di Ousmane Sonko daal di ñibbi ca këram ak képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga waaye nag mbir mu nu mel bi ñu leen ko teree daal teewul fu rassemblement am rek ak ñi nawetaan ñi rek turu Ousmane Sonko nag lañ fay daal di tugg ba ñu jógee ko foofu dañuy wutali ci kii di libération Ousmane Sonko ba tey rek kii di Mbudemoo ba mën cay yëkkati ay kàddu moom nag la mu daal di xam ne rek mu ne naam sax kii di xalifa général des Mourides daal dina ci wax ak 142 personnalités yoo xamante ne rek ñoom la mbir mi yeel waaye nag mbir mu nu mel rek ba léegi résultat amagul moom nag la mu daal di xam ne rek mooy constitutionnalisme bu mu xam moom la mu daal di xam ne rek moom nag moom Mamadou Ngouda Mboup moo di ne kii di Ousmane Sonko nekk na phénomène politique boo xamante ne rek nekk patriote boo xamante ne rek maanaam convaincre ko ci loo xamante ne ay waxu kasaw la rek nekkul lu ko ñor ba tey rek la mu daal di xam ne waat moo di ne kii di Ousmane Sonko nekk maire bu Ziguinchor moo nekk chef de l'opposition te mooy seen candidat ci élection présidentielle yi ñu dënmal ci atum 2024 février 2024 ku mu neex ku mu naqari par la force doole mbaam moom nag la mu daal di xam le waat rek ba tey moo di perquisition nag buñ ko defee sañ-sañu constitutionnel bi dinañ ko confisqué ba tax na nag kii di Mouhamed Ngouda Mboup dénoncé mbir mu nu mel moom nag la mu daal di xam ne rek mooy nañ libéré président Ousmane Sonko ndax moo nekk choix boo xamante ne rek moom le peuple sénégalais yi daal di namm ndax gis nañ ne rek démocratie si biir réew mi nag mënuñu koo am tant que kii di Ousmane Sonko nag ñu ngi ko yóbbu ca ndungu seen ndax jàmmam rek moom mooy jàmmi réew mi moom loolu la daal di xam ne du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info